danga ma may ma ñëw sëñ bi toogal may ma ñëw waaw lu ma lay wax doo ma wax dara lu may ma ñëw ba noppi nga doon ma wax waaw xam ne moom ñuy dund bi war a dund waaw waaye bii la suñ moom yeneen ñaar yu ko jiitu waaw moom mooy liggéey bi rek liggéey bi mooy liggéey rek leen ne daal moom sama xol seen sëñ bi moom bëgg nañ ci loolu daal waaw loolu suñ tubaab yi lii rek la amul na ay projet ay ñëpp amul li am looy mooy lii rek jub jàmm waaw boo gis mu am jafe-jafe ci dundam rek xaw na daa ci gis waaye ku nekk ci ndigal bi sëñ bi digle loo soxla loola fekk ma ne dama laa waroon a boole dama waroon a bokk ci ñi teral ñii waaw léegi ma defal naa leen lépp waaw maa la ko defal Omar defal naa leen lépp ni ko bëgg jéem lii doo ma ko baal tey doo ma ko baal ay kàddu yi ñu ci ñu ko kàddu bismillah bismillah ñu sama doom kay عشان هم كانوا يسمون في أستوخذ النار مثل ما على لها شعب الله بنوره وتركهم في شزمات الله يشهدون ثم بكم من غير صوم الله ما شاء الله صدق على الله جريء lépp moo ko def. bu dee nag boo ko wanee mooy ci wet boobu rek daa soo mën a wane. loolu moo tege ba ci yar xale yi utal leen jàngukaay ak jàngukaay loolu mooy liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen mbokk jullit yi rawatina mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te jiital ci nuyoo bi saaxibal fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal bu baax suñ borom bàyyi ko fi te wéral ko te sàmm ko. loolu la ñuy nuyoo kilifa kër gi ñu bàyyi ko Cheikh Abul Baraka di ko ñaanal bu baax suñ borom bàyyi ko fi te wéral ko di ñaanal kilifa barab bi te Serigne Cheikh mu Serigne Salih suñ borom bàyyi ko fi lool te wéral ko te sàmm ko. ñu ngi wax ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadou Amin ak ci kàddoom di sabab li indi bis bi ak li ko fi indi xencu lu baax ak dabu si ak mbokk ak kóllëre. yaakaar naa su ma juumul mu ngi fi doog a ñëw waaye bi ñu ñëw ci oto bi léegi rek am na kàddu yu am solo yu mu seede sëriñ bi sëriñ Maodo Hayaat ci taxawaay bi muy taxaw ci ndaw yi rawatina ñi nga xam ne moom ñoo ko doxal seen diggante ak sëriñ Touba mu leen di tàggat leen teg ci xam-xam loolu sëriñ bi yëg na ko te mu ngi koy jàpp ci yow bu baax di jàpp ko lërëg yi bu baax a baax ak leen yàlla boole muy mbokk te mënuñu ko séddoo li ko fi indi nag ñaar rek la mooy kum gis ngay dund sëriñ bi. moom jàppee na la mbokkum taalibeem ndax moom ak taalibe rek lay dund ndax ki nga xam ne moo ko boole ci sëriñ bi te léppam di Cheikh Mouhamadou Amine ñëpp xam mën nañoo seede ne ab taalibe la woon ku bàyyi woon taalibe yi xel la moom nag foofu rek la teg tànkam képp ku mu gis daal nga teg foofu sa tànk moom dana ànd ak yow ci loolu mu lay tàllal loxoom di ànd ak yow lépp loo nekk bu ko yëgee dana bàyyi yitteem yëpp ñëw moom tamit bëgg na lépp lu mu nekk tamit nga ko yëg. loolu ko fi indi mu ngi lay sant bu baax di la ñaanal ci barkeb Serigne Fallilou mi nga xam ne mooy buntam di sëriñam suñ borom bàyyi la fi te wéral la ndax lii kat ku fi ñëw soxal dana sedd bu dee am nga loo yëg dara bala nga am basiira dara da nga xam ne fii kat ki fi nekk mu ngi fiy dundal Serigne bi te Serigne moom mënuñu ko def mënuñoo nekk ci leen loolu lii nga xam ne moom la santaane kon nag ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax
foo bëgg a àggale sa liggéey rek ci sëriñ bi yàlla na la ko yàlla àggaleel bi jaahi sayyidina alayhi salaatu wasalaam loolu moo kaddu sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ak di jéem yéen ñi sang si ñuy góorgóorlu di jéem lu baax ngeen dinu ca soññ dinu ca tete di safoo lu baax loolee dañuy soññ noonu te lii nga def ab soññ la ci noonu lii nga def ak fetli ak laxasaay la ci noonu ni ko mbokk gi gépp defe tey jii day noonu gën nañoo feddliwaat sunu laxasaay te maa ngi koy digal saa bokki taalib bi yëpp nu gën a góorgóorlu feddli sunu laxasaay ci liggéeyal sëriñ bi ba bañu sàngoo suuf jërëjëf. ñu ngi seeral ne nii nga def fii moom la def foofu ci Aliya sëñ Ahmadou Rafaat bi ko taxawoo te néew na ko ci fekk te mos ci woo kenn waaw. wala day mel ne aw xew fa am. xewal xam naa ci lu bari ak mbaaxam ak woyofam ak yaatalam lépp maa sama nopp bii waaw maa ngi njëkk a daje ak moom nag daje ca biir barab ya booba am na kuñ fa doon taxaw ñu daje fa mën a sëñ Fallou Sylla di ñu yónnee waaye am na luñ jàpp ci yow am na luñ xam ci yow te lépp it tawfeex rek la sëñ bi na saw fan gudd na nga wér péng ba lépp loo xamante ni sa waajur wa yéene woon na ko ndax kat bi fi Serigne Saliou jógee xel yi lënd ñu bari xawoon nañoo gëlëm de am lañ doon foogoo ko njort waaye fekk ne sëñ Touba lu mujj ñëw gën a yéeme na moo dajalewaat yoon wi def ko wenn nas na ko sëñ Bassirou defe woon bi fi sëñ Modou Moustapha jógee ndax sëñ Bassirou kat bi fi Cheikh Moustapha jógee toog na ñaari at duggut këram moom sëñ Bassirou ba yoon wi dajal lépp ci loxol Cheikh Moustapha mu door a dem toog njaareem Cheikh Mouhamadou Lamine bi fi sëñ Saliou jógee ñu bari dañoo defoon doomi sëñ Tuubaa bu fi jógee moom ku ne war ngaa mën a dem toog sa kër moo téyewaat ñëpp ci jikko ci woyof ci taalibe doon sëñ Tuubaa doon sëñ Fallu kenn ku ci ne mu war na ne lii cër bi yaa ko moom yaa ko war a doxal te fii ma nekk it ku ne war na fee mën a nekk taxawaay boo xamante ni moo tax tey yoon yi nii muy doxee ci nosin wi ci lépp gannaaw Serigne Saliou lépp moom la te lii nga defit jéego yii nga doxit daf cee bokk ndax lii alali sëñ Touba la du alali kenn kon na nga ko yëgee ba jóg ba dikk dañuy xam ne mooy yow rek jërëjëf barakallah jërëjëf boo leen jël numéro téléphone kay jërëjëf Hayat